ci xibaar la ci gën a fës tey ji nag ñaar fukki fan ak ñett ci weeru mai atum 2023 fële ca tribunal bu Ndakaaru day layopp Adji Sarr Ousmane Sonko tey ji ñu war a jëmloo nag ak yoon li nga xamante ne bii nag moo di avocat yu Ousmane Sonko lenn ci ñoom am na ñu ca teew foofee ca tribunal bu Ndakaaru waaye it ñi nga xamante ne bii ñoo di avocat yi Adji Sarr it am na ñu teew foofee ca tribunal bu Ndakaaru ngir layopp diggante Adji Sarr Ousmane Sonko waaye ñoom ñaar ñoo nga xamante ne ñoo waral mbaboor ma nag kenn teewagul foofee ci tribunal bu Ndakaaru ki ci mel ni Adji Sarr ak Ousmane Sonko waaye it ki nga xamante ne bii moo di Ousmane Sonko bu nu sukkandikoo ci li nga xamante ne bii yëkkee woon na ko ne ay kàddu di xam ne nag ne dañ kaa war a garanteel li nga xamante ne bii moo di aw yoonam ndax bu bëggee ñëw foofee ci tribunal du nekk ay jafe-jafe ngir ay lacrymogène yoo xamante ne daan nañ ko sànni di ko jëmale ci ay otom wala ñuy tëj ay vitre otom ak di ko bund xataal di ko sutti ay gaz loolee lépp nag bu fekkente ne bay garanteel nañ ko ne ko dara du ci am moom mën naa ñëw waaye bu fekkente ne bi nag leeru leen ne dina am wala du am nag mu daal di toog këram nag lànk na du yegg si nag waaye leen ñu xamal ci ay xibaar ni foofee ca këram gi nekk ci cité kër góor gi nag gars yi nee na ña ngi ko wër kàpp nag ñuy takk der yi nee na nag kenn du dugg kenn du génn foofee ca cité kër góor gi lu ci mënti amaan nag foofee ca tribunal bu Ndakaaru des na ko xam ndaxte kat nit ñi ñu ngi lam-laamee ba xam nag ate boobee des koy dàq ndax li nga xamante ne bii moo di xëy na lenn ci seeni matukaay ndax am na am déet ndax yenn xibaar yi soxla yëpp ndax jot na ci am déet looloo tax nag ñuy lam-laamee ndax dañuy dàq nag loolu di ate wala